هذا بك وسيقها من السيدات الرجيم ربي أعوذ بك من حماسة سيرتي وأستغفر أن يحضرني barke Sëñ Amdi Xadi barke Sëñ Amdi Xadi barke Sëñ Amdi Xadi fas yéene ngeen am borom Tuuba fas yéene seen njëriñu fas yéene seen njëriñu fas yéene seen njëriñu barke Alxuraan xasaay barke am borom Tuuba